gën a sóobu nag gën a jigu gën a dox. gën a gën bàjj na rek nag. sëñ baa ngi leen nuyu baax te tàmbali nuyu bi ci mag ñi nga xam ne dañoo àndoon sëriñ bi démb ba tey jii ñenn ñi bàyyi koo fi ñenn ñi des fi dañu ñu fi bàyyi ko saa borom yokk seen leer tax seen barke ñu fa des it saa borom yàggal leen fi yàggal fi sëriñ bi ñu yàgg seen ginnaaw barke Cheikh Ibra Fall sëñ baa ngi leen nuyu baax di leen sant te di leen gërëm ci li ngeen xam ne dangeen ko yàgg taxawee di koy defal sunu maam Cheikh Ibrahima Fall nga xam ne lépp moom la lépp Sëriñ Tuubaa Cheikh Ibra xel di fat di nuyu suñu Fall loo ñu ngi koy nuyu bu baax moom sëñ jàmm ñu ngi la siyaar baax a baax loo ñu jox sa wàccuwaay yow it ndax kat dañoo bokk lu ñu mën a séddoo muy sëriñ bi te ni ñu amee cër noonu nga amee cër waaw da ngaa am suufee sa bopp wàcce sa bopp toog ci suuf kon ñu ne sa wàccuwaay baax di la siyaar dinañ jotul kàddu sëriñ bi dinañ xamal ni sëriñ bëgg na ci lii ngeen xam ni da ngeen ko taxawee du ko def bisu ren bi nag ak bis bii ma dajal bokk ci bis yi saa borom di màggal bokk ci bisi màgg yi muy nisu saxbaan du fekk fa juróom ci weeru barax la nga xam ne tey di la bisu daaru Muxti ak daaru Xafoor maam Saliou Fall nga xam ne bis bii la sëñ Tuubaa gisoon ak maam Cerno kon bis bu ngeen mos a jàpp rek baax na rafet na waaye bii da cee raw ndax tànneef la ci bis yi boo xoolee ci lim dajal ak bis bi muy bisub gaawu nga xam ne sëriñ bi ci def bàyyi ko woon defoon tukki ba bisub samedi kon loolu ak tawféex la sëñ maa ngi leen sant bu baax ci lii ngeen taxawee te ànd ko mag ñi waaye ànd ko ak xale yi muy góor muy jigéen nga xam ne si am ni day wax ni yoonu kat fi mu toll ci ndaw ñi la war a yokkoo te lii ngeen nekk ànd ko ndaw ñi mooy waxe sëriñ bi mooy li yokk yoon wi ndax mag ñi dañoo jëmbat bàyyi fi ngeen ñëw fekk ko fi ànd ko seeni mag ak seeni bàyyi di ko doxal ba ndaw ni ñëw saa war andi leen fi ñu gën a àdduna di ay tuut tànk ngeen war leen a jaarale fi leen seeni kilifa jaarale ban xam yoon wi xam fi ñu war a teg seen tànk xam ne ñu war a doxe mooy lan ngeen ànd ko ñoom te mooy lii ndax lii ngeen leen toqe bis buñ ci màggee dara nga xam fi ñu war a teg seen tànk dara nga xam ne ñun kat ba ñuy nekk tuut tànk dana ànd ak suñuy mag mbaa suñuy maam mbaa suñuy bàyyi ci yoonu sëriñ bi ñuy digal lu baax dañuy aaye safaan ba di jàpp ay bis di ci màggal sëriñ bi tey jëfe ndigal kon yoon wu ñu jaar lool ba ñu nekk tuut tànk foofu rek mooy yoon wi dana taxit kenn du leen mën a fëkk kenn du leen mën a féewal la jëmale foo xam ne bokkut ak fi sëñ bi santaane ndax dañoo toll jooju jamono ñoo xam ne ci gis-gis lépp wis nañu lépp ñëw na lu defoon te yomb na lu métti woon neex na te jaar ci yoonu safaan dafa yomb lool ndax lu baax moo gën a metti moo gën a jafe loo xam daa dëppook safaan ba kon nag bu leen saa borom dimbalee ngeen tege ci yoon wi di ci tett xale yi ñu jàng xasaay di sëriñ bi di jàng alxuraan xam lan mooy ak murit lan mooy kilifa ci ku la saa borom boolal muy sa waajur mbaa sa wasila ngeen tette leen ci loolu muy bëgg sëriñ bi mooy mbëgtam sëriñ bi muy ci góor ñi muy jigéen ñi ndax kenn ku ci ne xam na jamono ji ni mu demee tout temps yi ngeen gis fii saa bu ngeen génne muy góor ñi muy jigéen ñi barawaara ñu ngeen di gis ñoo xam ne ña nga ca la leen soob la leen neex te loolu lépp la ko waral mooy dañ leen tegu ci yoon xamul leen fi mu war a teg seen tànk leen war a jëfee loolu nag dalul leen kon sëñ baa ngi sant baax di nga xam ne ni gëj na fi waaye xolam jugu fi xolam it jugu fi ndax kenn du am sa alal di ko fàtte te taalibe bi àllab sëriñ bi kon mu ngi leen bàyyi xel bu baax di leen yëg te di leen ndamoo baax a baax
ndax kat li ngeen def bokk na ci li am sëriñ bëgg di ko ndamoo ci taalibeem mooy tegal ci yoon njaboot gu la saa borom boole ñu ettu tànk ngeen teg leen ci yoon di leen jubanti ki mooy jàngal alxuraan jàngal leen li nga xam ne moom saa borom santaane ci doomu aadama ñoo xam seen diine xam sëriñ bi mooy kan xam seeni waajur xamit ku leen mat kilifa ñuy dox ci kilifa te jaar fi ñu war a jaar tego ci yoon te fi ngeen ne teg rek moo koy maye. kon nag sëñ bi sant na leen ci baax a baax nañ ci gën a góorgóorlu gën a fere suñu la xasaay gën a takku te xam ne amuñu lu gën lii xas de Sëñ Tuubaa yi ñuy jàng fépp fu ñu ko jàng yëmut ak fu ñu ko jàngewul kon nañ ci góorgóorlu baax a baax soxna ñu ngi leen sant baax ndax bari na ay tuutànk ne ci bi baas bi ay soxna te seeni morom rek nekk ci biti nekk ci safaan ba nekk lu leen neex kon nag wii yoon ngeen jaar na ngeen ci góorgóorlu baax te bu leen ci dara jëlee ngeen fell seen laxasaay topp seen kilifa yi ngeen àndal te xam ne kat yoon wi ñu leen jaarale bu ngeen ko wàccul mooy di gën ci yéen ki ngeen defal cant gi nag mooy Seex Ibra da ngeen sant koo xam ne da nga koo xamul ma nga xam ne moo war a lépp la Sëriñ Tuubaa yor mu ci loxol Seex Ibra Fall Seex Ibra te bu ñu xamee mooy kan moom sax du ku ñu xam daan wax ab doom man dama ku ñu xam da nga may yëg rek ku ñu yëg la waaye du ku ñu xam kon nag suñu jàppee bi di ko defal cant lépp ñu delloo ko yàllu na ndax ñun amul Sëriñ Tuubaa affaire de Seex Ibra Fall lan amal mbir Seex Ibra moom moo ko Sëriñ Tuubaa la waaye ñun ñoo ko Seex Ibra la kon nag nan gën a way bu baax ci ak taalibe gën a takku gën a laxasu te bennoo nekk benn kenn ku ci ne fa nga nekk la nga yéen sa bopp nga yéene ko sa morom te fonk kilifa yi ñi sa borom boole noonu bokk leen sa borom boole képp kuy sa mag nga jox ko cëru mag kuy sa waajur nga jox ko cëru kilifa tey dégg ndigal te bàyyi ay tere Seex Ibra mi sant kat ci loolu rek la nekkoon daa jëloon léppam jox ko Sëriñ Tuubaa di déglu ay ndigalam te nekku woon ci lenn lu sëriñ bi tere lu sëriñ bëgg suba ba ngoon ca la nekk lii ñuy def tey ñu toog ci kaw ngeen toog ci suuf te boo ko doon xool ci wàllu saayir ci wàllu at ñu ñëwaat bàyyi ngi fi mbaa ay maam ñu ngi fi waaye fi ñu toog ñu mun fee toog ngir ak taalibe te loolu Seex Ibra ko fi indi ba mu ñëw ci Sëriñ Tuubaa nag ci saayir loolu am foon daa fekkoon sëriñ bi di jàngale booba morom ña sëriñ bi nekkaloon morom la jàppoon sëriñ bi jàpp ko nit te sëriñ bi du nit du morom it ba Seex Ibra dikkee la fa indi lii ak taalibe ku ne sëriñ bi da ngay toog ci suuf si mi sa baxana sukk seewu loo am jox ko sëriñ bi rek toog ci kaw te loolu ma yónnee te ku ne xam na ku jàng alxuraan ku ne xam nga li saa borom wax ci màggal kenn ku ne rek saa borom cërale ku jàng ku ne xam na Seex Ibra nag fi mu tegoon tànkam mooy jëfal Sëriñ Tuubaa rek naam julli baax na koor baax na lépp baax na waaye nag kenn ku ne la nga fekk say kilifa daañu ci dox rek ca nga war a teg sa tànk ndax bu ëllëgee ci lan lay fayee. Seex dégg naa mas naa wax si yaaram mbay ni ko yaaram na sax mu ni ko bu ma kenn tuumaal ayuma kenn julli ayuma kenn koor waaye nag suñu borom mi ko diglee moo ni ko boo ko defee amul ma ci ak fay yaa ko àndal ñun Baay Faal suñu lépp jëf la jëf mooy suñu mbir kon nag nan gën a góorgóorlu gën a takku te waajal li suñu kanam ndax ku ne xam ne teel a fukki fan ak juróom ci weer ba daxlu koor gi moo ñu ñëw fukki fan ak juróom moo des bi ci saa borom àndee saa buñ ci àggee ku ne xam na kenn ku ne fay sa bunt ci kër Seex Ibra xam nga la for muy ay ndogu kon sëñ bi nee na nan xëccu te góorgóorlu di ñaan saa borom yóbbuñ ci ak jàmm te bëgg na lépp lu doon def ñu yokk ko ndax yoonu sëñ bi amul tànk ginnaaw bu ñu teggalee jullee koor nag daa am lu tax ñu teggal ñu ko muy jëf ku ñëw njaareem gi baa nga dem Mbàkke ku ne xam nga ne la fa sëriñ bi def njaboot si arfaag la ñuy jëf loolu ay caaxaan ay wax toxul mu sotti kon si mu nee nañ fetl suñu wax saa ñun ñëpp xëcc bu baax góorgóorlu ba lu doon def benn ñu yokk ko fukk yoonu kenn mënu fi dara kenn amul jàmbaar amul ku dimbali am si am doxate day wax ne nag def li nga mën njàmbaar amu ci da nga koo mën def ko njàmbaar ñu ngi koy xamee ci da ngay def ba def la mënul loolu mooy jàmbaar waaye li nga mën da nga koo mën def ko njàmbaar amu ci da nga koo mën def ko kon nee nañ xëcc bu baax jaayante ak sëriñ bi takat àdduna si nekk du kër ay tool la Sëriñ Saaliw baax ma danaa wax ne suñu borom dama jox ñaari biir suñu biir bopp ak suñu biir bàmmeel mu ne suñu biir bopp yi da cay dem saa borom mi ko sàkk dina ko def
buñ ci defee mu def ci buñ defee mu def ci suñu biir bàmmeel la mu ne suñu ittee ndax lu fa jëful doo ko fekk te àdduna si day jeex te ëllëg du jeex fuy jeex nag kenn du ko jëndee fu dul jeex te suñu boo xoolee suñu maamaat ba tey ñi ngi sàkku te mun ñu fexe ba am fa la ñu doy tey ñi la ëpp xaalis ñoo la dàq ut te moom nag luñ bari la bu ñu wàccee juróom-ñaari mètre précaire rek moo leen ci topp lañ amoon ci alal buñ doon def lu neex yàlla muy seen sens bu fekkee defuñu ko ci woon nag buñ amee sens ñu bàyyi def ko ci buñ amul sens nag ñu bàyyi saaxee ko ñu perte ñaari yoon suñu borom mayewul day abale saa bul abale da laa wax ne la damaa jox ngir nga séddale nga bokk ko jaam ñi ñun Baay Faal dana gën a xëccu gën a góorgóorlu gën a laxasu te xam ne sëñ bi naxul kenn kat yoon nag am na soo ñëwee waaye amul négee sëñ bi yoo xam ne xal na ko ba mu leer nañ ko àggul da ngaa taxaw ku réer da ngaa jàdd waaw ku àggul da ngaa taxaw ku réer da ngaa jàdd moom nag ma nga ca la war a nekk kon nan gën a fedd suñu laxasaay muy mag muy ndaw muy góor ak jigéen kenn ku ci ne fa saa borom jëmale sa buum rek doxal jëm sa kem kattan te xam ne fa sa lépp nekk ba léegi kat kenn ku ci ne fa nga joxoon sa ruu rek saa borom moom lay laaj kon nan gën a góorgóorlu gën a takku gën a laxasu te xam ni amuñu lu ëpp jëf Cheikh Fall li mu wootee léegi naa ba mu ñëwee fekk ñu sëgg ko siggi di julli mu laaj lu waral ñuy julli lu ngeen def ni doom lu ngeen def ñu ko dañuy fàttaliku yàlla mu daa xëy bisimilah jàmm ndax mos yàlla ku ñu fàttale ba di ko fàttaliku loolu la wax daañu wax dafa ndab daañu moom ma nga jëm fa mu gën a gaawee tëb fa doole mi jëf daañu ne maa ngi xaar ba kenn dafay wax ëllëg ba kenn dafay wax bay jëf te du mos a amit kon nan gën a góorgóorlu baax ñu ngi sant ñëpp te di leen gërëm di leen sant di ñaan bis bii ngeen yàgg koo def ñàgg ko teewee te at mën a saabar dafa leen ak yokk ki ngeen di sant ngeen rey te ngërëm moom muy Cheikh Ibra am na ko mën na ko waaw fu nu xëcc bu fa àgg fa ndax kàttanam la kenn doxu ci sa doole kàttanu sëriñ bi lañ doxee muy Cheikh Ibra kon nag ñu sant ñëpp sant mag ñëpp di leen jéggulu di leen baalu àq te baal àq ñëpp lu ci dëng ñu ngi koy tuub di ko jéggulu lu ci jubi ñu sant ko sëriñ bi ñaan sa borom dool fi jàmm ak xewal barke maam Cheikh Ibrahima Fall